nekk gis ngeen ko ci nataal bu ñu wone maa ngi nii ci suufu pont bi li ngeen di seen nii mooy dex bi waaye dex bi fii la yem rombul pont bi nee naa mu ngi nekk ci chômage technique amaana fii ba nawet ñëw li ngeen di gis nii mooy li ñu wax ci tubaab aval du fleuve maanaam fu géej gi dex bi di jàllee jógee fi muy jógee fii la pont bi am mu ngi nekk ci chômage technique parce que ndox amatu fi li fi wuutu ndox mi moom mooy ay nag ay xar ay mbaam ñoo xam ne fi nga xam ne ay jën lañ fi waroon séentu ak ndox ak gàncax goo xam ne dafa meññ kii Sénégal nag dafa ni dëkk boo xam ne ndox dafa manqué mbéy mi dafa xaw a sooxe parce que li ñu mën a ñu nawet rek la ñuy dundee te yàlla dénkoon ñu ay lu mel ni ay dex ñu koy sàgganee di ci def ay mbalit di ci def leneen ñàkk ko dragué di ci tuur lu ne gis ngeen mbalit bi fële ci wetu nii la mel nag tout le long de la ville maanaam dëkk bi Kolda fi mu commencé ba fi muy yem foo romb ay mbalit la yuy nekk ci dex bi bu fekkonte ni li ci war ci ramassage ordure bi ak draguer fleuve bi def nañ ko ak matuwaay yëpp def nañ ko aménager maanaam defar booru dex gi ba nga xam ne ni mu war a mel mën na ko mel ay junni doomu aadama mënoon nañ ci dund di ci dund seen koom-koom di ci dund ak naataange ndax tourisme bi dina ñëw nit ñi war nañ fi mën a def ay restaurant ak xeetu yeneen comme niñ koy def partout te gàncax geeg nature bi fii dafa am taar goo xam ne buñ ko jàppale woon tuuti rek amaana mu bokk ci fi nga xam ne mooy gën a neex a dund ci àddina bi xam ngeen Israël dex bu ñuy wax Jourdain dex boo xam ne bii moo ko ëpp ndox normalement mu ngi foofu moom dañu obligé inventer li ñuy wax goutte à goutte sàmm seen dex boobu ci biir désert bi nga xam ne bu doon sàggan nañu dex boobu tey jii day fekk nekkatut ñun nag dinañ dem COP 21 COP 22 wax ay coow lu bëri ci affaire environnement def ay discours yu bëri yu rafet waaye pont bi ngeen gis yàggul lu ko président de la république ñu inauguré ñu bëri dinañ fi jaar ci ay façon autorité ak ay sénégalais yoo xam ne war nañu ràññee lii ba war a wax ni lii de jaaduwul war nañ ci jël ay matuwaay waaye comme ni ngeen ko gisee nii maa ngi ci suufu pont bi taxaw exactement pont baa ngi nii maa ngi ci suufu pont bi nii fi nga xam ne ndox moo fi waroon nekk te man du ma jën du ma mool mënu man sax fay faf waaye gis ngeen ni fii jën yi waroon nekk ak nag yi ñoo fi nekk ak mbaam yeeg yooyu donc lii luy daw yaram la lu yërëm tënlu la ndax gis ngeen ni bu fekkante ni amoon na ay effort yu ñu def tuuti rek bu ñu góorgóorlu woon tuuti rek bananeraies yi mënoon na nekk ci tout le long du fleuve maanaam fi dex bi nekk yëpp def fa ay bananeraies def fa ay toolu maraîchage ak yeneen waaye lu dem gën a kéemaane fu ndox des fii da ngay dem gis ni ay jigéen wala ay góor gas ay xuur ci wetu dex bi ndax amuñu ay moto pompe yu leen may ñu mën a dugg ci biir ci pompe ndox mi ci dex bi yóbbu ko ci seen tool dañuy gas ay xuur ci tool yi ngir arroser tool yooyu te jigéen ñooñu boo leen gisee da ngay ko ci am fanweeri at da ngay def ne ñeent fukki at wala juróom fukki at la toll ndax coono ak jafe-jafe yi ñuy dund lii nag mooy Sénégal émergent def ay milliards ci ay palais wala fas yéene ko def ci ay palais ci ay pôle ministériel ci ay vraiment building administratif baax na lool naam waaye fexe li nga xam ne bu amatul rek dund dootul mën a te mooy ndox te fex ba nga xam ne lu ñu yàlla dénk mooy dex yeeg yooyu ñu daal di koy sàmm fexe ba nga xam ne bande filao yi nga xam ne bu amatul ñaay amatul sens te ñu ngi koy dagg ay bulldozer a ngi leen di daaneel pour def fa ay béton ak ay kër loolu fexe ko moom moo ëpp solo ñàkk gis-gis googu nag parce que ne wër naa tuuru Sénégal xam naa nu Sénégal ne mel loolu yomb na loolu waaye jëfe ko ba jël ci ay matuwaay yi nga xam ne dinañ xam ne xam nga li Sénégal jànkonteel ak am nga ci ay solution loolu moo ëpp solo te jàpp naa ni président nee na wër na Sénégal waaye gis naa ni moom gisul réalité Sénégal bi ba tax na solution yi muy proposé méngoowul ak li Sénégalais yi soxla dëgg-dëgg ak li Sénégal soxla dëgg-dëgg man la Thierno Alassane Sall ci suufu pont wu Kolda bi di leen Thierno Alassane Sall République des valeurs réewum Ngor di leen dig daje beneen yoon ci yu mel ni di wax ni que ci programme yi ñu war a tëral war nañ ci def
surtout ni ñu kéem kàttan fexe ba nga xam ne gàncax geeg nature beeg dex yeeg yooyu fexe ba sàmm leen ba ñu dundaat ba nit ñi di leen jëfandikoo na ma waree ndax koom gi gën a taxaw